Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen waajtaay di nuyu mbokku moon internet TV di nuyu waa Bakakak TV ak waa 100% ñi ñëwoon fi tey nag dalal Béni Mara kenn ku ne xam na ko dee suñ ko laam-laamee ñu koy wax Malick Faye fan mooy cosaanam ñu ne ko Mboxodan fan mooy lieu d'origine am ñu ne ko Ngoy ci région Ngoy Aliou Sylla muy woote Malick Faye borom Ngoy Aliou Sylla Malick Faye nuyu nañ la. Baye fay naa la. mbaa yaa ngi am jàmm. borom Bakakak TV am naa jàmm bu baax a baax maa ngi lay nuyu di la siyaar te di la ñaanal sa site bi yàlla def ko mu nekk ay télé waaw ba ñoom Youssou Ndour ak ñoom Bougane fi ñu yegg nga yegg foofu. amiin parce que itam sa pas-pas may na la ko te sa itam sa bëgg bi may na la ko te sa gém-gém itam may na la ko. yal na la ko yàlla may. comme ni ma ko su ma neexee du ma wax sax Ngoy Aliou Sylla yem ci du ma wax Mboxodan yem ci damay wax ne maay borom Bambey wante comme ni ma ko waxee Aliou Mbaye Sène rek dafa am ñaari côté yu ma bokkee ba tax ma nekk borom Bambey parce que sama maam mu ngi Ngoy Aliou Sylla. waaw dina ñëw foofu ci par question. voilà kon nag maa ngi nuyu rek mbokku internet yi di nuyu baax mbokku Ngoy Aliou Sylla Ngoy Aliou Sylla daal su ma ko waxee bayuma Bari bayuma Bakakak bayuma Mboxodan bayuma Ngasko bayuma Seeseen. waaw Malick ñu ñëw foofu. di la laaj lan moo waral Malick Faye borom Ngoy. lan moo waral borom Ngoy bi damaa juddoo Ngoy Aliou Sylla. sama lépp ma def ko Ngoy Aliou Sylla fa laa juddoo fa laa dugge néegu góor sama lépp fa la nekk. tu vois suñu jógee foofu itam ma am sama maam boo xamante ne ñu koy wax Issa Dieye. mooy nekkoon buuru Ngoy. moo jur yey sa jey mi jur Ndambaaw Njaay Ndambaaw Njaay moo jur Yande Roofe nag moo jur Maak Job sama yaay kon xam nga ne ci Ngoy Aliou Sylla laa bokk. waaw loolu ci Ngoy Ndambaaw Njaay moom ngay nettali fi mu voilà Ndambaaw Njaay moomu ngay gis comme ni ma la ko mën a expliquer léegi. Ndambaaw Njaay moomu nga gis ñun daal ay sëtu Laat Joor lañu. ay sëtu Dumeel lañu Dumeel ak Laat Joor ñoo bokk benn papa. Laat Joor Dumeel nag moo jëlu woon yey sa jey Ngoy Aliou Sylla yóbbu ko Tukaar. maye ko foofu Njaay fi ñuy wax Njaayeen boobu nag fala yey sa jey fala sëy jur fa Ndambaaw Njaay Ndambaaw Njaay jur Yande Roofe jur Maak Job Maak Job moo jur sama yaay. kon da nga ne mbir mi ndonoo la te dafa am fu bari fu ma bokk damaa bokk Siin ba pare bokk Ngoy Aliou Sylla bokk ci Bawol waaw moo tax yenn saa yi sama yaram su tàngee dama leen di wax ne ëpplewu leen ma Siin ëpplewu leen ma Bawol. Malick ñu ñëw foofu ndax en tant que jeune. nga génn tukki bu yàgg. ñu naan Malick dafa jàngi xam-xam. wala déet. ñu bëggoon la nga jël woon fa nga nekkoon ñu bëgg nga leeral ñu ci tuuti mosal ñu tuuti ndaxte am na loo xam ne adduna si dañ koo umpale te dafa war a leer. ci bët jotul nii. ci biir loolu dañ ciy sant yàlla bu baax parce que dem boo xam ne booy dem doo xam fi ngay dem doo xam itam kañ ngay woññeeku. ba ñama nekkaleen Gaboo bi ma leen waxee damay ñibbi mënuñoo gëm sax ne damay ñibbi si. te ba ma leen waxee ne pare naa de ñibbi moom forcément dem ko. ay reetaan la leen jàppoon parce que da ngay ñëw fekk fi ay nit ñu am fi 7 ans. mënuñoo fexe ba duggaat Sénégal. ñii di la naan yow gan nga soo waxee 4 ans la am ñu ne gan nga. ma nekk fa itam nekk fa di jànkonte la may jànkonte parce que lii foofu laa ko commencé. te mun naa laa waatal ci jéemu Sëñ Tuubaa ne bi ma koy commencé. damaa commencé rek su may wàcc su ma liggéeyee booy wàcc nit ñi di ma kar di ma naan booy séeréer jàppale ma ci lii booy séeréer jàppale ma ci lii ma woo Ndoo Fay parce que lépp lu may def rek dinaa ci jokkoo ak moom. parce que noonu ngay gis ku ma bëggal boppam la xam naa ne suñu newoon kan moo la bëgg ci àddina Ndoo Fay laay wax teg ci sama sëriñ Sëñ Jiili. ku la gën a bëgg ci àddina Ndoo Fay laay wax. lu ma def neex na ko lu ma wax neex na ko te lu mu bëgg a wax daf yëgal ma ko. ma woo ko expliqué ko mu ne ma jawrin li nga mënul raw de jarul nga koy daw. te lu jot itam dafay mën a nekk dafa mën a day yomb. mbub mi ma njëkk a sol foofu moo ma ko envoyé. mbub mi moo ma ko njëkk a envoyé ma bagage yi. ne ma commencé su ma liggéey wee ba wàcc. 15 heures laa doon wàcc. 15 heures 16 heures su ma wàccee ma commencé di réserver samay gan jusqu'à
0R. demoon naa nag Libreville ba koo waxul booy séeréer moom. gémm mais yow en tant que jeune. nga dem Libreville. nekk fa gan. ñëw samp sa cumbukaay. wallaay yow loolu lan la motiver. te ba ma koy samp ban vision nga ci amoon ba nga fay dem. ba ma koy samp ñoom garaaw nañu garaaw boo xamante ne ña fa nekk xam nañu li may wax. sëriñ dañ lay jàpp léegi taal la rey la léegi. mais yow bi nga gisee loolu en tant que sénégalais nga nekk fa wet yow kese. ñeme ragaluma mosuma ragal. yaa ngi dégg. mosuma ragal kooku dama doon wax ne yow dama xamul lan nga àndal man dama doon jóg 23h dem këram di góonal ba ay 0h. jóge li mbir fi ci biir fii galas bi ma dëkkoon. dem fa mu dem dëkkoon Kokotié dem góonal foofu def na fii ak presque Tëngéej. lu ne lay wax. police yi nga xam ne ay dem lañu booy séeréer mënoo ñibbi da ngay indi problème dinañ la jàpp. ma ne ko dinaa dem ba tëdd sama lal ma woo la bi mu demee ba si biir nag amuñu woon kayit sax di liggéey suñu demoon di liggéey amuma kayit ci bopp oto bi laay to booy séeréer toogal fee ngir yàlla dinañ ñu jàpp ma ne leen ba ñuy yëg ci biir sànc ba doo gis ku la ne fan la ñu dem benn yoon kese la ma police mos a jàpp foofu. mais loolu fan nga ko tegoon yow. fi ma ko tegoon wallaay man sama jëmu bopp dama doon doxe loo xamante ne sax damay leer ne rek mënuñu maa jàpp mais mënumaa sax xam lan la mais xamoon naa ne daal police bi ma mais en tant que gan nga nekk ci biir dëkk bu garaaw sax nga xam ne dëkk bi dafa garaaw mu wóor la ne li may def nii lu ne mu roog mën na ma ci raw nga garanti na sa bopp ne doo ko def lan mooy laxasu ci biir. ki ma dëkkaloon Tëngéej la dëkk ñoo bokkoon appartement maag moom. ku nekk ak néegam. Malick la tudd. leen toog mu ne ma booy séeréer man damaa jaaxle si yow billaay booy séeréer ñun ñi la fi jiitu ñun li ñu ñeme ma ne leen nag li ngeen ñeme li ngeen ragal man duma ko ragal musuma ragal duma ragal. billaahi wallaahi taalaahi dëkk Malick di doon toog dama doon def loo xamante ne da leen di leer ne lii moom kenn xamul mais man itam man sama jëmm xamuma xam naa ne daal dara duma ci fekk ak lu mu mën a doon dinaa ko dara du la ci fekk. waaw Malick ñu ñëwaat ci beneen question. daanu yasi sax def naa ko fa soo ku ko fa mos a def police da lay jël si. police da lay jël daanu yasi def fa. mais est-ce que loolu li nga àndaloon moo la ëpp doole wala nu mu demee noonu. xam naa daal doyoon na waar moom. doyoon na waar doyoon na waar ñu ñëwaat. bëgg am lu bari loo xam ne tey en tant que jeune. nga nekk ci place bi nga nekk tey. lan la lay motiver. place bi du dara am na ñu ko jàppe dara nag tey am na noo xam ne su ma génnee sax ñeneen ñi dañu ne xam naa kii du sëriñ kii star la wala leneen ak leneen. te yaakaar naa ne ñun sëriñ yi dañoo war a gën a defar suñu bopp defar suñu toogin. bay salte bi bay xupaate bi bay leneen. tey dox ci dëgg rek. mun nga mel nu la ne xam-xam du lu ñuy wax. maam Cheikh da doon wax ne moom en tout cas de mbaam sax su ma ko yéegoon dinañ xam ne man la. affaire bi du loolu. da ngay def rek nit ñi gis nga nekk gém ko mais du ko affaire bi da ngay tollu foo tollu rek ñuy naan kii di ko moytu déedéet. affaire bi du loolu ñun ay taalibe lañu. di ay taalibe Serigne Touba am na loo xam ne waruñu comme am na loo xam ne waruñu nag te li ñu nekk nii mënuñu cee ñàkk a nekk. nañ ko selal te nañ ci góorgóorlu bu baax man de du ma ku ñëw ne ma liggéeyal ma nit ku am loo xam ne da ngay liggéey lu nit xamal ne doo fi ñëw xanaa jëkkër ak jabar yee foofu moom. waaw moom dama ciy def de. suñu borom waaw boobu moom duma ci nebu sama jëkkër damay bunu xataal ma xool ko xam ne dëgg la dama lay jàppal sa jëkkër ba kër gi ne nem am na sax loo xam ne su ma ko defalee jigéen du am wujj. xanaa nag yéen a saa yi day xaw a dégg la loolu nag sëñ bi. du am na ñoo xam ne. waaw doo dégg de ndaxte dafa am jigéen ñoo xam ne. waaw en général yàlla moo leen bindi. voilà am na loo xam ne su ma la ko defalee sa jëkkër sa jabar lu mu njublang da ngay door di saaga di wuli di def lu la neex te du gën kër ga loolu itam am na man daal damay wax moom. mais sëñ bi. ñu ñëwoon fi tey bëgg leerlu loo xam ne tey ku fi ñëwoon tey ci wàllu feebar wala lu mel ni ndoxam siti. waaw ndoxam siti noo def ak moom. ndaxte lembe nañ jamono ji leen. ndoxum siti sax soo gisee nii daanaka xanaa ñi mu lembe seen jamono mooy damaa yaakaar ne sax séeréer waru ceeba. ndax la parce que li koy faj yépp dañ koo am. mais am na ñoo xam ne xamuñ ko. waaw loolu am na fi. ndoxum siti moom li koy faj am na fi. comme ni ma la ko waxee woon rek ndoxum siti même diabète. même diabète sax su la dalee soo ñëwee fii dama lay defar loo xam ne da nga koy saw ba mu jeex tak. ak diabète ak ni mu garaawee. diabète ak ni mu garaawee da nga koy saw ba mu jeex tak. jigéen joo xam ne nag dafa teewoo am doom. jigéen ju teew a am doom comme ni ma ko expliqué mbay seen la
léegi ci séeréer rek bari na mais de boobu dafa fekk mu nekk loo xamante ne du woon sax loo xam ne sama yëfu bopp la mag bu ma wóolu moo ma ko joxoon waaw te muy dégg loolu sax te yenn naa ko ñëpp maanaam ngay dox ci yoon boo gisee lu mel ni mbaam wala nag wala fas mu yor buum di dox ba buum bi dagg mu nekk ci yoon bi nii traversé yoon bi tu vois nga jël buum bi nga dagg ko def ko ñetti teere def ci ñetti teere nga jël ci def ci ñetti teere rek mun nga cee dagg tuuti nii rek ñetti teere nga koy def benn bi nga takk ko yow ku góor ki benn bi ku jigéen ki takk ko beneen bi ngeen takk ko ci kaw nii nga xam ne su ngeen tëddee rek ku jaaxaan da ngay janloo ak teere bi incha allah dina am doom si kat dina am doom bu nekkee góor gu télé bu nekkee góor gu télé am na comme li ma leen woonoon lii nekk lii lañ koy booleel lii nii gis nga mu ngi waaj a jeex magalu daaw ba léegi laa ko amoon am na lu ma koy booleel yuuru géelem la su ma la ko defalee moom yow xanaa wàññil ngay wax wàññi ngay wax waaw wàññi ngay wax mooy gon gaa yi waaw ñu takk la xala aussi nga ñëw dama koy dindi léegi loolu moom duma la bay gon gaa yi rendez-vous n'est pas pris déglu leen loolu bu baax nee na góor gu télé boo ñëwee ci moom am na loo xam ne bu la koy defalee da nga naan wàññil waaye dootul ne déedéet ñu ñëwaat foofu ak yow ndaxte tey dañuy gis en général li lembe réew mi muy feebaru ngelaw ci voilà feebaru ngelaw ak liggéeyante bi waaw am na ñoo xamante ne tey dañuy dox te dee nañu bu yàgg te liggéey wala parce que man wax dëgg li ñuy wax ACC mooy reykatu nit ñi man gëmuma ñooñu ñooy reykatu nit ñi parce que nit nga xool ko ba mu xam ba mu leer la ne kii am na avenir nga ñëw gasal ko loo xam ne leer na la ne ci biiru dundam fekk lii dañul dootul mos a tekki mukk kooku mooy reykatu nit te dafa bari lool gis nga léegi ñu ngi wax nitu guddi yi de nitu guddi am na lool léegi mais nañu ñemewoo woon at yi nag ñu ngi commencé ñeme la woon ca mag ña moo dellusiwaat mais côté boobu dogguma ndaxte am na yu bari yoo xam ne ñu bari dañoo bàyyi seen cosaan est-ce que du loolu da cee joué bàyyi cosaan bi yëpp man du ma ragal loolu parce que yenn saa yi ay doomu ay doomu ñoo xamante ne mooy loolu ñooy taxaw di naan loolu ay caaxaan la man daal bàyyi ku taxaw ne la nitu guddi amul soo mënee jàpp ci loxo bi ne ko yow la jàppal ci loxo bi ne ko yow la boo ko ñemee su man nag ku toog ak man ne ma nitu guddi amul mënuma laa ragale noonu dama lay wax ne kon de nitu guddi nga parce que am na dama cee am firnde bu leer man mii di wax ak yow am naa sama maam boo xamante ne ba ni muy gaañu mosul dox te ay nitu guddi ñoo ko jàppoon seen pexe mënul sotti lañ ca jëloon yépp ñu delloo siwaat ko ba mu des testen yi ñu ne jox nañ ko lawbe ba dëkk nga ngaram dinaa tudd ñu ne jox nañ ko lawbe ba dëkk nga ngaram lawbe bi ñëw ñu sifaay ko ba mu très bien lawbe bi ne ñun man la ñu joxoon yeel yi ñu seeñu ko léegi nag xale yi ñoo doon seeñu kii testen yi léegi ginaar yi fooyee ji nañ ko da ngeen maa mën a rey rek sama maam boobu mbundoor jaata mbundoor joob ba noonu ni muy dégg doxul fii la dëkkoon fii ngoonin bii fii woote saltiki yi di nekk loolu leer na xam nga li ma la wax bu baax mënumaa ñàkk fit nag parce que sama maam dafa amoon ñetti buntu kër muy dumeel moomu parce que sama maam la moo jur sama maam mi jur sama yaay kon nag sama maam la nee na ndox du bàyyi yoonam ñu ñëwaat côté boobu ndaxte dañu gis tey ñu bari jeunesse bi li leen rey ñii di dugg ci gaal yi di daw di dem ñàkk liggéey bi ak koo xam ne dafa amul liggéey bëgg liggéey bu ñëwoon ci yow mais Baye bu ñu ñëwaatee ci loolu ñiy dugg ci gaal bi nañu yor jikko tan te ñoo war a góorgóorlu yor jikko tan en tout cas tan de saa bu xëyee dina lekk te wallaahi su fekkoon jur bu tedd di wequ sax du ko laal fekk seddul guy du ko laal dégg nga li ma la wax bu baax est-ce que suñu doon def noonu du sotti li nga moomul nga bay rek nga xaar rek di korkori di liggéey yow Baye kañ ngay liggéey yow ba ngay liggéey xam naa la bu baax ba ngay liggéey dafa yem alal bu ne jaar na ci say loxo su la neexoon tey nga nekk millionnaire mais da ngay xaar sa wor rek forcément nag diñ ci jot mais nag tan day def noonu ba pare léegi su meddee du laal de su fekkee du kilifa bi day dem woote ji di woo ay mbokkam buuram ku nekk xam nga say mbokk fi ñu nekk
koo gis muy naan aw ma ay mbokk daa jaaxlewul rek su jaaxlewee wéri ay mbokkam loolu leer na. ku nekk xam na say mbokk fi ñu nekk soo jaaxlewee rek dem wéri say mbokk soo nekkee ci olala bi nag mën ngaa bañ a toppatoo sa mbokk ñoom nag saa bu ñu gisee lu dee rek dañuy dem wéri seen mbokk waxtaan ñoom ñëpp woote wante suñu woote wante du ñu laal dañuy bàyyi seen kilifa kilifa bi moo nekk nii kilifa bi moo nekk nii mais ñii dañuy yëgle rek mais duñu laal kilifa bi moo nekk nii soo ko nga gënaay woon ba set di nga xam ne mooy kilifa bi loolu leer na. waaw kilifa bi moo nekk nii mooy ñëw nag su ñëwee leemu bopp leemu ko ba pare dem sérieux fale ñu dagal ko lañ koy dagal yóbbul ko mu barkeela ko ñu commencé ñoom ñëpp di lekk suñu doon def noonu ci wut alal bi soo ko wuutee nga tey di tey bu am ko soo ko amee ba pare itam nga bañ a suufeel say kilifa di déggoo ak say kilifa di waxtaan ak say kilifa ci li nga yor dina lew te dina yàgg ak yow te du mos doo gaaw kon da nga ne foofu lu ne am na kilifa. lu ne rek am na kilifa ku amul kilifa jini mooy sa kilifa rebkat bi da doon reb ba yem ci béy bu ñu yeew ak kewel bi wer ko di tebb di ko ñaawal naan ko man yow ñoo bokk xeet lu tax yow ñu def la nii ñu ne mu ne leen dem mu ne ko dama am kilifa mu ne ko lan mooy kilifa mu ne dañ maa moom mu ne la yow dañ lay yeew soo lekkee fii ba mu jeex ñu yóbbuwaat la fa la yeew la soo buggee naan ñu yóbbu la nga naan man maa ngi nii maa yow ñoo bokk benn xeet fu ma neex laay dugg fu ma neex ci àddina ma dugg fu ma neex ma dugg teb rek boobu rebkat bi téye na fetel bi rek waaw téye na fetel bi rek di xaar mu dënd tuuti rek ba mu dënduwee béy bi tuuti rek mu jam ko mu daanu dee bi mu daanuwee di wex mu ne ko béy bi ne ko yow kii loo joteeg moom mu ne non kii jotewu maag moom dara mu ne ko nim la mone noonu la ma mone mais damaa am kilifa te yow amoo kilifa moo tax koo fi gis amul kilifa rek xaar ko rek fa muy mujje du baax nañu am kilifa ñu ñëwaat ci sama papa aussi de doon wax ne soo demee soo nekkee amoo kilifa nga dem si dëkk amoo fa benn kilifa xoolal sa xarit boo xam ne da laa rus nga rus ko nga def ko kilifa di nga rus a def dara ngir mu dégg ko lu am solo di ngay moytu lu bari ngir mu dégg ko loolu am solo mais nit warul mën a ñàkk mukk kilifa barki Serigne Touba mais loo wax ci jamono ji léegi politique bi nga xam ne dafa lembe réew politique bi de wax dëgg politique moom bëgguma cee wax parce que sama papa sama papa comme nekkatul président jaratul Abdoulaye Wade mooy sama papa te itam moom laa gëm te moom laay mës a gëm ba fu may toll nag moo tax affaire politique su ñuy wax du ma ci wax dara parce que aw ma ci kenn Abdoulaye Wade laa ci am mooy sama papa xam nga bu baax li ma lay wax waaw moom sama papa ñoo doon ànd di def lépp man waaw ñu ñëwaat nag tey ñu gis ñëw tey fekk fi nga samp ay butéel ñu bëggoon a xam tey yii lan ak lan lay sax ndaxte dafa am loo xam ne ndaw ñi soxla nañ ko tey mu nekk jege ñu fekkente na xamuñ ko mais boo xamee li la jege amaanaa fi nga doon dem doo ko butéel yi bari na ci yoo xamante ne affaire cat la ak kaaraange cat bi ak kaaraange bi nag dañu koy boole def ko benn butéel li nga xamante ne nag mooy bayre bi ak ubbeeku bi ku fi ñëw miin nga ko moom la ñuy boole def ko bone butéel su nekkee bu kaaraange bi moom ngay sangoo guddi su nekkee bu ubbeeku bi moom ngay sangoo bëccëg ak ñi fiy ñëw ñëpp xam nañu ni ma leen koy expliquer xobu mariage bi nii comme li ngeen doon wax rek ci koo xamante ne day wut lu ko jafe wala liggéey wala lu mu am place bu muy xiccool moo xam ci nguur moo xam place ci nguur bi la wala moo xam place su liggéeyukaay rek ak ku mu mun a doon rek xeebuma kenn nag ak koo mun a doon soo ma ne woon place taabal laay xeccoo sax te mënuma koo am dama la koy defal su yàlla defee as bi laay jël boole ko ak li ma koy booleel defaral la ko nga def ko teere soo ko takkee incha allahu rabbi kenn ci àddina mënul tee nga am mais as bi dafa am secret ndax nee na ku amul as mënoo dara ci as de ko tebbiwul rek ku tebbi as daal nga mënoo dara déedéet kon as bi daal moom moo xew mooy lembe waaw as bi moom ku ko tebbi nga lepp fii nag di ñu wax ne lépp a ngi fi mais am na lu bari daal lu ñu nëbbu ci suuf yoo xamante ne daal damaa dégg ñu bari ñu ne Serigne Ndakaaru Ndiaye man du ma dañuy nax ñi yow noonu noo ko gisee man jamono ji man du ma Serigne Ndakaaru Ndiaye sax xanaa jamono moo kii rek damay jóge fii di dem dëkk ba di def ay sangat dafa am lu xaw a tax tuuti ma arrêté ko rek parce que itam dëkk ba xam ngeen ko ñun ñëpp a fa dëkk yombul loo xamante ne nag danga koy def te mu leer la ne
toogagoo carrément foofu te soo demee ba ñibbisiwaat rek yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe yu miti moo tax ma xaw koo denc tuuti rek ba gën a pare foofu rek parce que dëkk ba moom lu ñuy waaj ñi nga xam ne dañ ay yàqat lañ lu ñu mën si man maa leen ko déclaré ñi yàq muy nitu guddi ak nit ku yéenewul kenn jam yéenewul kenn am Ngoye Aliou Sylla képp koo xamante ne foofu nga dëkk mën ci man dara sooyee boo waajal parce que maa ngi sa kaw soo ma xamee ndaxte pare nga ngir ñoom soo ma xamee soo ma xamul maa ngi sa kaw képp kuy yàqat daal ak képp ku bugg a yàqal xale yu góor yi ñi nga xamante ne junne dañoo bëgg a tekki nga ne duñ fi tekkee nga xam ko nga ñàkk koo xam nitu guddi mbay seen junjoon na accident yi dañoo dëkk Bawol moom laa waxoon mbay seen ci woote bale ba mbay séeréer ma ne ko am na loo xamante ne soo gisee loo xamante ne mënuma koo wax mbay seen damay sëriñ di liggéey te am na loo xam ne su ma ko defee dañuy yaakaar damay woo client te wallaahi su ma desee woon séeréer yi kese su ma neexee ma lali samay bagage parce que ku ci ñëw sax fii xam nga ne loolu lu déggu la si man parce que am na loo xam ne du ma la laaj dara damay yëkkati li ma lay defal la ko te man nag damaa seer parce que damaa am xam xaalis bu bari laay laaj parce que li may def dama koo teg si yoon samay client lu mu seer lu ku fi ñëw sa aajo dina faju si kattanu yàlla waaw sa aajo dina faju ci kattanu def maa jaaxal ndax dafa am kiraama boo ci doon est-ce que mën nañ faa daliwaat ñu xool mën na nekk kay mën na nekk bàyyi nee na kiraama laa doon def kiraama bi dafa xaw a des sax kiraama gi laa bëgg a xam ndaxte niñ ko li mu wone woon ñu bëgg a xamaat ndax kiraama gi kurus gi lan lay liggéey ak lan mooy njëriñam demal woon ma Baye Ass Sène fan la tooge ci biir néeg bi doxal bu baax nga woon ma Baye Ass Sène fi mu tooge ci biir néeg bi Baye Ass Sène laa bëgg a xam fi mu tooge ci biir néeg bi doxal bu baax acca demal ci Baye Ass li ngay dox xeeb naa ko de tebal acca demal ci Baye Ass Sène bayil Baye Ass Sène demal ma ci Mbay Sène bayil Baye Ass Sène nga demal ma ci Mbay Sène demal ci Mbay Sène baax demal Baye Ass ak Mbay Sène kan moo mag su fekkee Mbay Sène Baye Ass moo mag Mbay Sène doxal cercle bi su fekkee Baye Ass mooy magu Mbay Sène doxal cercle bi su fekkee Mbay Sène mooy mag nag doxal cercle bi su fekkee Mbay Sène mooy mag doxal cercle bi su fekkee Mbay Sène mooy magu Baye Ass doxal cercle bi su fekkee Mbay Sène mooy magu Assane doxal cercle bi doxal bu baax a baax cercle bi dafa am nag ñuy naan asiya la fi teg de luy maas la fiy teg kurus bi dara maasu ci xoola man kay demaa fii itam dara nekku ci lu fiy maas tey moom lii alxuraan la bisimillahi rahmaani rahim dara maasu fi man du ma def ay kiraama ay kii yooyu noonu xam-xamu batuuta lu ma ci xam amul xoolal fétis amul ku ma ko gën a mën a xam parce que man nag jaar naa bene am na fu ma fa jaar am na lu ma dugg mais nag dafa am lu ma sama diine mayul parce que lan mooy ñango wor la te tir yàlla ñango wor la tir yàlla parce que li ngay ñango loolu amul lu ciy dégg ñango mënoo koo fexee def ba mu doon dégg déggoo li ma la wax de su nekkoon dégg kay kii ñango di lekk xaalis bi loolu am na mënu koo lekk mais dégg nañ ne kii ñango du lekk xaalis déedéet mënoo koo lekk loolu du xaalis du dégg fa muy jóge lay demaat rek koo ko jox sax du ko lekk loolu du dégg du ma dox ci yooyu asalaamaaleykum mbokk ñi del siwaat ñu leen ku fi bëgg sa aajo faju liggéey teewoo am liggéey wala tere wala ñàkk am jëkkër wala mënoo am doom wala nga koo xam ne da ngay wut place te mënoo ko am wala mu koo xam ne dangaa nekk ci bërëb sa dara mën da dox ñëwal seet si Malick Faye boo ñëwee ci robinet Lassana numéro am dinañ ko def ci serveur vocal bi boo nu contacté foo ñu contacté rek dinañ la ko jox mais Malick dafa am lu bari loo xam ne tey ndaw ñi dañ ko ndaw ñi dugg gaal gi di daw di dem ana loo leen waxtaane ak ñoom ak loo leen yëbal ndaxte dëkk bi léegi koo gis ñu ne gaal gi te ndox maa ngi lekk doomu aadama yi loo ciy wax. ndox maa ngi lekk doomu aadama yi même si biir géej gi même si biti am na lu ma leen waxoon xaw ma am na ñu ko gém am na ñu ko weddi parce que àddina moom noonu la rek
man moom vraiment ñaanuma yàlla di wax loo xamante ne ñëpp dañuy man koo gém ko parce que loolu moom mënul nekk parce que xam nga lan la mën a doon diw dee na rek ngay wax ñëpp gém ko waaw fii Sénégal diw dee na sax dina am sax ku ñu laaj tewaat ndax dëgg la wala du dëgg ndax dëgg la wala du dëgg dëggoo li ma la wax de Sénégal tey ah soo teboon rek ne diw dee na mu ne la mu laaj tewaat diw waaw Baye Ass damaa woo ne ma diw dafa dee du la wax ne Baye Ass nee na diw dee na de day wax ne waaw man Baye Ass damaa woon wax na ma ne diw dee na kon fii bul fexe kenn gém la gémal sa bopp rek te xam li nga xam te xam li nga xam parce que xam nga lan moo tax gém sa bopp dafa wóor gém sa bopp rek moo wóor parce que fii ba ngay juddu indaale woo dara ba ngay dund di raam di dox di xam nga nit ñoon ca àll ba la ñu juddoo lu ne def nañ ko ci àll bi jaan mënoon nañoo mat ñu dee ah wala sax machine fos do rec ak machine dal suñu kaw ñu dee dañu doon amat di def lu ne yàlla musal ñi ci loolu suskaala yàlla moomu ñuy aar ba di ñu aar ba yegg si fii moo tax waratuñoo ragal dara waa côté boobu ma ñëwaat ci élèves yi nga xam ne dañu wut ci ren dama ci am lu bari pour bac bi non ren wut ay examen ren kenn kese laa am ku échec wallahi te internet ci ñaata élément mënuma koo compter te si internet laay wax ak yow nag kenn kese laa am ak ñaar ñoo xamante ne dañoo dem deuxième tour kenn kese ak ñaar ñu am ñu dem deuxième tour du man nag yàlla la macha allah waaw wa ma tashaa'una ila an yasha allah dara duñu mën a soob lu dafa soob yàlla te nag doomu aadama yi dañoo dafa war a am lu ñu xam gis nga nit lépp loo def rek da nga koy nangul voilà bu la yàlla mayee da nga koy nangul loolu nee naa la tere naa la loolu pour nit nangul la bu ko jéem gëmal sa bopp fii nii ak koo mën a doon Serigne Mountakha radiyallahu Serigne Mountakha yal na ko fi yàlla yàggal lool moom si jëmu boppam sax am na ñu nekk fale di jéem a weddi ci suuf te moo kaar tey ak ëllëg baax ba ñëpp xam ne moo gën a baax ci àddina bi mais ñàkkul ñu nekk ci suuf di am lu ñuy wax ci moom loolu am na te ñun ay sagaru taalu bi lañu duñu dara mais soo xamee ne duma dara rek gis nga Baye dama am lu ma dégg Sëñ Mountakha wax ko war nañoo gën a may pas-pas may ñu jom te may ñu yërmande itam te may ñu bañ a tontu nee na nit su la feetewee ginnaaw door la soo gestuwee di ngaa fayu parce que yéen fayu nga amoon bu ko gestu demal rek te xam ne yàlla moo ko wallaahi lu la nit def baal ko mais tey dañoo gis ne ñu ne ñu bëri naan Hizbut Tarqiyyah yi kër yi bu ñu tasee ñoom ñoo ko tas loolu di am bu neexee ñoom ñoo ko tas ana ñu ngay wax ci loolu waaw kër yi su tasee loolu am na parce que itam li ma leen waxoon léegi rek gis nga nit boo koy seetal wax ko lu leer mais bul bax am na ñoo xamante ne ba tey nii may wax ak yow am na ñoo xamante ne soo leen tuddalul tur dañ lay naan sëñ bi amul lu des nga yaakaar ne kii diw moom déet ne billaahi dañuy bugg nga wax leen lu métti lu soxor moo demee tas kër yi waaw pour ñu gën a kontaan daal foo nga tuddal leen ay tur foo nga waxal leen lu soxor te liggéey bi même liggéey niñ ko yaakaaree tolluwul noonu doomu aadama nga liggéey ko ba jag ko dafa bareewul yi fa yombawul noonu yàq nag yomb na yàq moom mën naa am moom yàqat yi moom bari nañu wax dëgg du ma wax ne liggéey amul liggéey dafa am lembereew mi mais nag liy tas kër yi mooy nit ki soo koy seetal ko lu leer te moom miy seetlu yi itam mu xam ne damaa demoon seetlu rek ñu leeral ma naa am ngoru kii fi mu jaar ba def ma lii man itam ma jaar noonu rek ba dindi ko ci sama yaram te du ma fayu sax su dalee si kawam nag mooy loolu ndax olof Njaay nee na door fayu voilà mais nag am na ñu bëri ñoo xamante ne itam dañuy dee yu ñaaw lu métti di leen di dal dañuy dal ci koo xam ne waruñoo dal si kawam rek am na koo xam ne nag soo ko laalee lu ndaw rek am na lu ndaw loo xam ne wallaahi su ma la ko defaloon tey ku la laal accident moo koy rey te accident bi sax ay marto la ñuy indaale di ko daji wala duñ ko jot kon laal kenn wóorul gona ana looy di tàggatoog mbokk yi ndaxte ñoo ngi ci fee émission waaw kon xanaa rek kontaan parce que itam man lii ngeen def ni duma leen ci sant nag xam nga la moo tax duma leen ci sant waaw seen bopp ngeen ko defal parce que man maay yéen ay man en tout cas daal li ñu war a def mooy war a góorgóorlu mooy ni ñuy def ba tabax suñuy réew muy Ngoye Aliou Sylla boggante dina ci bokk ku nekk nga nangul ko li ko yàlla may dina ci bokk ku nekk nga yéene ko xam-xam bi ko yàlla may nga may ko nga yéene ko
te itam su nekkee alal bu ko yàlla may nga nangul ko ko mais nit su amee alal nga ne da koo sàcc nit su amee xam-xam nga ne xamul tuus te yow moomu loo fi defoo fi dara tey bàyyi li nga am fii ba Seeseer fii ba Baari kenn ci ñoom lépp lu ma am keroog damaa dem Magal Touba dañoo dem Magal Touba ma siyaare bi ma siyaaree bay waaj a gën bi may dem di siyaare ji Moussa Faye gis ma ngoox mu ne ma Malick ñu nuyu wante ma ne ko nañ dem siyaare ñu ñëw siyaare bi ñu siyaaree ba pare mu ne ma da ngay ñibbi ma ne ko mu ne ma dugal fii ci ginnaaw laay dugg mu ne ma déedéet ci kanam ngay toog ma toog si kanam moo ma indi ba fii wàcce ma est-ce que su ma ko doon iñaane otoom boobu dina ma indi ma ñib si wax ju am solo nañu bàyyi iñaanante bi parce que iñaan sax dafa bokk ci yabbi yàlla ak déclarer yàlla guerre yàlla moo ñëw may Baye Ass xam-xam wala mu may ko doole wala mu may ko alal ma ne lu tax yàlla may ko Baye Ass kon yàlla laa yabuma Baye Ass yabuma ko nañu bëggante te billaahi waat naa ci jëmu Serigne Touba mi ma yaakaar fii ma nekk nii amul benn doomu aadama bul dekk Bawol wala li ko wer may noonoo ak moom amul te amul ku ma yéenewul jam itam nii daal laa bëgg ñun ñëpp ñu mel am na ci bari na ci nag ñoo xamante ni di ngay wax Malick ñu wax lu ñu xam ba fii rek am na benn femme bu toog mu wax ma diw mu ne ma diw de dama ko waxoon ne sama yaay dama ko yóbbu ci Malick mu wer wax mu ne ma kooku xamul dara ma ne ko addina noonu la mu ne ma tom sam bu ko séeréer la ma ne ko non addina amul solo addina noonu la rek kooku ma ne ko mu ne ma ne ko mosul indi fii sax soxlaam kon mënul xam sax ndax xam naa wala xamuma no addina moo bindoo noonu rek su ko defee nag wax de sant naa leen gërëm leen te di leen ñaanal itam di nekk télé te di leen ñaanal itam ñi leen xaar xadi amiin parce que xaarkat yi nag dañoo bari duma la nebu de doomu Bawol la muy def pour avancer ak doomu Mbakakak ak Mboxodan parce que falaa dem surtout suñu Mbakakak ak Mboxodan aw ma droit wax ci yeneen dëkk yi sax parce que dëkkuma fa falaa dëkk wante jaxasoo ma ak ñoom yéen jaxasoo yi mais Mbakakak laa dëkk ak Mboxodan nekk fa bur def dara nag yombul mais ku nekk nangul rek ñu lay naan xamul dara mënul dara mais yow nga xam sa bopp xam fi nga teg sa bat man fii nii képp kuy sëriñ foo mën a dugg ci àddina foo ñemee dugg ñeme naa faa teg sama tànk soo ñib siwee billaahi nañu dajale sëriñu Sénégal yëpp ñu ne nañ soobu ci ndox mi nar a fee fanaan kan mooy ñib si ndax man dinañu ñib si ma des fa man ragaluma dara ci li may def xamuma dara itam lépp yàlla la lépp yàlla la ñoom ñëpp ñiy wax su fekkee si ñoom la gisuma ci ñoom ku ma daq a jàng gisuma ci ñoom ku ma daq jàng alxuraan gisuma ci ñoom ki ma jàngal yéen ñëpp xam ngeen ko muy Mamadou Diouf du bii mooy liif laam miim saalikal kitaab bi laa ray ba fii hudan ba fii nii ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin ba faatiya bi amul ku ma gën a jàng ci ñoom damay jàng samay alxuraan du durus samay xasiida di ñaan du ma def kenn lu bon ku ñëw indi sa soxla ma fajal la ko ñiy wax nag nañuy wax sama fuude ñoom moi je suis sénégalais je suis d'origine sénégalais tu vois non je n'ai jamais de père je suis sénégalais tu vois voilà damaa xam li ma war a xam sant naa ñëpp nag am na nag ay mbokk ku mel nii foo ma tudd ko parce que dafa nekk nit ku baax defoon a benn accès bu baax bu mu defoon sama diggante ak moom mooy saltike Cheikh Bamba général dañoo nekk ca woote ba fale Garaayof waaw borom caajaay Cheikh Bamba général mu ne ma Yàlla Ngoy man mënumaa ñibbi de te waxoo ba pare parce que yow dangaa nekk VIP man xam naa VIP man garmi laa xam naa garmi yow mënumaa ñibbi te waxoo ba pare ñu wax lu bari maag moom mu jox ma numéro am yor naa numéro am dama koy woo dañuy waxtaan àddina nit ku baax rek mooy bëgg ku baax loolu moo tax ma koy tudd sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp rafetlu naa émission bi di ñaanal képp kuy doomu Bambey rek ak képp kuy doomu séeréer rek ak képp ku nekk Sénégal rek yal na la yàlla may jàmm defal la sutura ak teranga parce que su ma nee ñooñu kese te wax dëgg vraiment samay client li ci gën a bari ay olof la ñuy tukulóor benn client bu ne daal am naa ko kon ñëpp laay ñaanal jàmm daal
voilà di lay xamal ne nag xamuma dara lépp yàlla la rek sant naa bu baax di ñaanal Sëñ Muntaxa defal leen jàmm yokk leen yàq leen fi yàq égul amiin di ñaan aussi ab ndaw bu nekkee ci dëkk da ngay ñaan yàlla doon ab référence te olof Njaay ne balaa ngay ne naam nga ne fa wallaahi donte nit sax donte nga nekk ab xale bu ndaw da ngay ñaan yàlla naa gën ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci dëkk bi ak ñi compté waat kon yàlla na ko yàlla dolli yàlla ful at yi yàlla fulal la defal la lépp loo ci daraja ci am di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool rek te weer lool di ñaanal Sëñ Jili Mbakke sama yaakaar mu yàgg fi lool nekk sama kilifa nekk sama sëriñ nekk sama koo xam ne presque dañoo bokk ndey ak baay maak moom samay doom seen kanam la yaakaar naa ba ma leen fay yóbbu ay tuut tànk lañu ku jigéen ki wàcc na alxuraan daaw doomam la Sëñ Jili moom defal na ma loo xam ne si àddina mënuma koo fay te kii mënal na ma si àddina kon alaxira moom xalaatuma parce que xam naa ne lim ma mënale fii àddina su ma ko mënalee alaxira vraiment kon macha allah kontaan naa bu baax daal yal na fi yàgg lool te wér. jërëjëf merci beaucoup di ñaanal waa daayira Fatul Xafaar ñun ñëpp yàlla def rek ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci sas yi comme ni ko jawrin Adamatin di woote ñu joxe sas yi gën a jéem a jaayante rek xam ne liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bërëb bi Sëñ Tuubaa bi ci jumaa ji nekkul loo xam ne suñu coobaare la lu yàlla dogal la rek ñu war koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax di ñaanal jawrin Sayer yàlla na ko fi yàlla yagal moom itam jërëjëf merci beaucoup jërëjëf